me up high. You spread marhaban bi ya Allah. Ay man daal jommi naa fan yi sama nijaay bu génnee raxu kër gi ba léegi lekkuma naanuma te saa bu ma tëddee day mel ni rek raxu moom laay gis nii rek. xaaral ma xaar sama nijaay mu ñëw ba xam lan la may wax ma waxtaan ci seeg moom ba xam raxu dina ñëwaat ci kër géem de. Soxna Koura. nijaay. yaa ngi toog. waaw. Soxna Koura yow tamit sa witaay bi da ngay xalaat rek doo jéem a sax am noo def sax yow tamit. xalaat raxu rek. raxu lan yow amoo jom de yow raxu lu ñu toroxal fii ci dëkk bii ak niñ mel ci koñ bii nga naan xalaat raxu yow mi doo góor de bàyyi ma waaye nga am waxi raxu. dëgg la waaye maam yokk na doom waaye bañu ko. man daal waxi raxu bul ma ko fi waxaat boo bëggee ñi wax nekk ci jàmm war naa la ko nag. nijaay yow umpale woon ne mbaam yokk na doomam waaye bañu ko mën naa am tayu ko. amul tayu ko xale bu ndaw tere nañ ko yaa koy yàq bu ma ko mësaan yóbbu daara nga naan damay wéetal benn bu góor la nga wàcc ko fi mi ngi résultat yaa ngi noonu man nag awma leen lu ma ciy waxati nag. waaw dañu ko jéem a seeti ji sax. fan laa koy seeti jee fan laa koy seeti jee. nijaay man jaaxle naa de. baax na man baax na. boo bëggee ñi nekk bàyyi ma di ma waxee raxu parce que boo gisee waajur yi ci koñ bi yëpp ku nekk yar na sa doom ñun rek ñoo fi yaru suñu doom te du ci man sax si yow la ndax bu ma génnee wacc la fee raxu nga def ko man kenn xamul nu ma mel. xaw ma daal man daal maa ngi ci biir saa yi mu ñëwee am dijon toog waxtaan ak yow rek nga yàqu ko jërëjëf. waaye yàlla baax na sama nijaay moom tàngooram bii yàlla baax na teg naa ko ci loxoy yàlla rek yàlla na ma ko yàlla sàmmal rek. Ramadan Mubarak Ramadan marhaban bi ya Allah syukran ya Allah. Assalamualaikum. raxu sama nday sama yaay ngi nii. wuy yaay sama doom ji ñëw na jërëjëf yàlla suñu borom. rax waa sigil wax ak man rax foo nekkoon. yaay fan yii yëpp si àll bi laa fanaan yaay lekkuma naa. nekkoon naa ay waay ay sama doom ay waay jërëjëf yàlla suñu borom indi waatal na ma waaye sama yaay doom kañ ji ngeen nii tuxu ci kër gu yemb gi yaay. kër gee de sa baay ak tàngooram dañ ñoo génnee kër gi ñu ñëw fii gisoo dañ ñu fi yaay waxoo jàmm yaay an sama papa. léegi la wax ba dem. yaay doomu utal lu ma naan sax. damaa xaaral mar yow kay il faut ma may la ndox nga naan xaaral ma dem indil la ndox léegi nga naan di dee di nga naan di dund danga naan. raxu am naa na yaay ba ndox mi sedd na yaa. ndox mu sedd la kay. ay waay sama doom ji ñëw na ji ci allahumma say. yaay maa ngi nii de. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maaleykum salaam papa. kii fu li muy def ci kër gi. nijaay dalal. yow laay waxale kii bagage am yow luy def ci kër gi yow dina fi toog ndax ci kër gi la dëkk. xam nga fayu nuyaas ma génn kër googu dal moo ko wan yow yaa ko wan ne ko fii lañ nekk yow Koura yow mënu génn laa sama doom doo nga indiwaat ci kër gi moo ko mën na nga koy may naan mu naan wóor kii du fanaan ci kër gi day génnaat ci biti jógal li ngay ñàkk jom yëpp sa doom yow doo ko ne te du génn kër gi. papa man aw ma fu ma dem bu ma génnee. sama yoon newu ci da ngaa ñàkk jom da nga maa rusloo man daal yow nijaay yow il est temps dafa doy de. li nga mooy dafa doy dafa doy nijaay. yow da ngaa lakkale trop. fii benn baax la damaa koy dogal laa xam nga laa bëgg yaa koy dogal waaw bu raxu naree génn kër gi man ak moom ñooy ànd. ngeen génn laa wax léegi bu dee sot nag moo la fi dese ngeen abal ma ci biir ci kër gi la dëkk far waaye jugal sama Koura jugal ngeen abal ma jugal ñu dem ci jugal seen buuxul ma la bu ngeen mënee sa koñ bu leen fi dëkk bu leen fi dëkk laa wax sonal ngeen ma lool muy xotor xotor